assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokkum jullit bi yenn saay day nuy càmbar njàngalam yonent bi aleyhi salaatu wassalaam fekk ci ay jëf yoo xam ni ñu baree bare ci ñun dañu koy xeeb lool tuutal jëf ji lool te jëf ji si boppam sax day ndaw lool nag ndeke jëf jooja mën na laa jariñ adduna ak alaaxira mën na laa yóbbu sax aljanna waaye ñu baree dañu koy sax xeeb duñu ko bàyyi xel. dafa am benn bu ma ci xalaat ma bëggoon cee indi fàttali maag yow nu bokk jariñu insha allah ndax yaakaar naa mën nañu cee jariñu jëf jii may xalaat tey nag même sax waxtaankat yi ci seen bopp léegi-léeg dañ koy fàtte duñ ko sax waxtaanee ndax jëf ji dafa nuroog lu xeebu lool sëriñ bi te man nga ca dem àjjana de insha allahu kay jëf ji mooy jën jëf mooy dindi lor ci mbedd mi nit ñi di jaar. dindi lor ci mbedd mi nit ñi di jaar mooy lan maanaam tey gis nga mbuusum ndox mi nit naan ba noppi sànne ko ci mbedd mi loolu mën naa lor ji nit ñi ndax nit mën na caa jog gi rek mu tarxiis mën na caa gaañu gu metti mën na caa damm même bu gaañuwul dëmmuwul sax mën na ci am gàcce ci nit ñi koy xool ndax nit kuy daanu da ci am gàcce mais nga dindi ko kon yaa ngi dindi lor ci mbedd mi xoolitu banaana orange xeer bant yooyu yëpp dindi ko ci mbedd mi sànni ko ca poubelle ba mbaa fa mu dul loree nit ñi loolu jëf jooju jëf ju nuroog lu xeebu la te ñu baree jëf ju mel ni sax duñ ko bàyyi xel am na ñoo xam ne sax complexe mooy tax duñu def jëf ji maanaam mën ngaa fekk mbuus mu naan ba sànni nga jël bëgg ko sànni poubelle ba yow ñu ne la yow ni nga waanee yow sa jikko tubaab ji bàyyi lii waaw yow ni nga soofee ñu baree wax yi lañ ci daw ba buñ gisoon luy lor duñ ko dindi te boo doon dox ba gis aw xeer ci digg mbedd bi da nga koy teggi jaar na le te pourtant dindi ko nga koy dindi mën na laa jariñ àdduna ak àllaaxira sëñ bi te bul ci complexe nag déedéet gis nga utkatu xaalis yi amuñu benn complexe ci am dërëm mbaa ñaar dërëm gis nga boo demoon ci jaaykatu gerte yi ñun ñu nekk ci àll bi ñun la kilo gerte ñaata la nga ne ko 110 ñaar fukk ak ñaar mun la defal ma ko ñaar fukk ak benn waay mun la non mënu ma ko jaay loolu 110 laa ko jaayee gis nga benn dërëm la ci dàq amul benn complexe nag ci dërëm boobu kon yow bul am complexe ci ut tuyaaba ci jëmmi sa borom tabaraka wa taala bul ci am benn complexe sëriñ bi bant boo gis ci mbedd mi dindil sànni ca àll ba mbaa nga teg fële fu mu dul lore kenn mbuusum ndox bu waay naan sànni ñàkk civilisation yow jëlal teg ca poubelle ba wallahi tuyaaba nga ci am bul complexe ci tuyaaba sëriñ bi xaaral ma wax la benn xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abu Barzata al aslami yàlla na ko yàlla gërëm xadis ma lay wax ni muslim moo ko solo ak ibnu maaja Abu Barza dafa mës a ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko yaa nabiyallah ay yonent bi yàlla bi gis nga saxaaba yi buñ daan ñëw ci yonent bi yitte moo leen ciy indi te daawuñ laaj loo xam ne adduna rek la yem luñ mës a laaj yonent bi danañ ci am adduna ak alaxira mbaa alaxira dong te yonent bi du xeebal kenn soxlaam lu ko waaye mës a wax na la lay jariñ bi ko Abu Barza ne yaa nabiyallah dullani ala amalin antafiu bihi dana ko yonent bi yàlla bi ay doo ma tegtal jëf joo xam ne mën naa cee jariñu adduna ak alaxira yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko i'zilil ada an tariqil muslimin nee na ko dindi lor ci mbedd yi jullit ñi di jaar ci doomu aadama yi fi ni jaar fexeel ba lor goo fa fekk dindi ko xoolal li mu ko wax sëriñ bi maanaam yow yaa ngi laaj lu la jariñ adduna ak alaxira nga ne ko dindil lor yi am ci mbedd mi xam nga tey boo melee ni waa jëlee may wax ki sant Fall mbaa ki sant Jaañ mbaa Mbeng nga xam ne ay complexe lañ yi sant Ndooy ak Gay ak Ñang xam ne ay complexe lañ dama leen di tooñ soo leen waxee ñu ne loolu moom rus naa ko def moom waaw ñëpp di ma xool may far ay mbuus ni mel na dof loolu lañ lay wax waaw waaye déedéet tuyaaba dong la de man nga cee jariñu àdduna ak àllaaxira ndax gis nga yonent bi alayhi salaatu salaam ku xam la gis nga saxaaba bi ma lay wax Abu Barza mi dafa bokkoon ci magi saxaaba yi la bokkoon ñi ci magoon te moom dafa bëggoon tool lool foo ko fekk ci tool yi lay nekk kër ga tool ya yonent bi xam ne kii moom fi muy jaar day bari ay tilim ak i bant subhanallah
mu ne ko kon deel dindi lor yi ngay romb yow xoolal fa mu ko kii bu ne ko woon deel masalan deel woor xam nga lu teyaaba la waaye nag woor ak tool dafa metti wala mu ne ko deel saraxe te moom amul xaalis waaye yonent bi alayhi salaam ku xam la tabari yërmande subhanallah dafa xam lool te am yërmande ci saxaaba yi moom xam na ni tool yee lay dem bis bu jot te yoonu tool daa bari ay bant bari nay bant bari nay xaaxaam bari na yooyu mu ne ko yow yi ngay romb tamit lor nit ñi dindi ko subhanallah kon yow mi nekk ci marché bi léegoo la nga gis ay mbir yu mën a lor banaana yi ci kaw tali bi mbuus yi ci kaw tali yi yooyu yëpp loo ci mën a fabal sànni wallahi tuyaaba képp la te mën nga ca dem àjjana di waaw sëriñ bi waaw xaaral lii lay firndeel wax jooju beneen xadis a ngi nii boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abu Hurayra te yàlla na ko yàlla gërëm Buxaari yu solo xadis bi yonent bi alayhi salaatu salaam moo doon waxtaan ak saxaaba yi di leen nettali mu ni leen yonent bi nettali de mu ni leen benn waay daa masa romb ab bantu garab ci digg mbedd mi benn waaye daa masa romb ab bantu garab ci digg mbedd mi yonent bi nee na waaja daa di wax ni wallahi la unaxiyanna hada an al muslimin mu ni leen wallahi danaa dindi lii danaa ko dindi ba du lor kenn ku fiy jaar ci jullit ñi booba yoonu jullit ñi la mu ni danaa dindi bant bi ba du lor benn jullit bu fiy jaar laa yudihim loolu la ci teg mu ni danaa ko dindi ba du lor kenn ku fiy jaar yonent bi alayhi salaatu salaam mu ni waa ji ba mu defee loola fa udxilal jannata nee na yàlla yóbbu ko aljanna ci jëf jooji mu jëf xool ma jëf ji dem ndawee bant bu nekk ci digg mbedd mi mu ni maa ngi koy dindi ba du lor kenn nga dindi ko yàlla yóbbu la ca àjjana ci bant boobee nga dindi subhanallah kon de ki dindi banaana ci kaw tali bi nga xam ne mën naa damm nit ci lu gaaw welo sax mën na faa jaar mu sànni pono bi mu daanoo yow nga dindi ko ngir lan kenn du daanu damm welo ba du daanu borom puus-puus ba kay raam ak yooyu noonu yëpp nga dindi ko ndax ñooñ suñ borom mën na la ca yóbbu àjjana de sëriñ bi waaw nañu ko bàyyi xel bu baax te buñ am complexe nag buñ am complexe wala banaana boo fekk ci tali bi wallaay bul complexe demal nga dindi ko tuyaaba kese la sëriñ bi te loolu civilisation la ak set la te loolu dafa bokk ci bëgg sa réew kon loolu laa doon fàttali bokkum jullit jëf la joo xam ni ñun roog lu xeebu la waaye bu ñu fàttali yonent bi moo ñu jàngaloon démb ni laa tahqiranna min al ma'rufi shay'a nee na bul xeeb ci lu baax dara lu baax lu mu ndaw nee na bul ko xeeb lu mu ndaw bul ko xeeb nee na boo amut loo def sax walaw an talqa axaaka bi wajhin talq nee na même boo amul dara booloo jeex boo dajeeg sa mbokkum jullit sax nee na leeralal sa kanam del mooñ del ree del kaf ci kanamam nee na su boobaa sax bu ko xeeb ndax loolu yiw la subhanallah bul xeeb dara ci tuyaaba loolu moo tax ma gis jëf ji daal ma ne lii daal lu mu xeebu nañ ko fàttali rek incha allah ndax sunu yéene mooy fàttali ko ak fàttali incha allah yaakaar naa ni lii nga dégg tey da nga ci jaare nag di dindi lor ci beddi incha allah bul ci am complexe mukk te bul ma fàtt ci ñaan mukk sëriñ bi yàlla ñu yàlla boole dimbalil boppam defal ñu tawfiq àdduna ak alaaxira wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu